أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين من اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di balu àq te di leen bal àq seen mbokk Gora Samb ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom tabaraka taala yàlla nañu boole bal mbokk yi ñu ñëw nag ci ndorteel téere bii di al Axdari nga xam ne defoon nañ avant premier bi ba noppi kon dars bii ñu tim mbokk yi mooy premier numéro bi waaw mu commencé ci bismillahi arrahmani arrahim comme niñ ko xamee bismillahi muy tekki ni maa ngi commencé maa ngi tàmbalee lii may tàmbali ci turu yàlla ci turu buur bi waaw mag ñi di wax ne bismillahi ci turu buur bi ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf waaw dëgg la waaw ba demee ci jàngkatu naxaw yi am dañuy wax ne jaar laag majruur niñ koy waxee jaarun wa majruurun dafa am ci lu mu aju ñi di wax ibtadatu wala uallifu wala yu mel noonu en tout cas am na fi'lun wa fa'ilun joj daf koy jiitu mu ne kon commencé nee naa samay wax ci tudd turu boor bi tabaraka wa taala dellu ni yàlla moomu arrahman yàlla moomu arrahman yàlla mooy yërëme waaw arrahman yàlla arrahman la tudd koo xamante ni dafay yërëme ñu ne yërmandeem ci kaw suuf mooy yërëm kenn ku nekk ba jox ko xéewal ba du soxla xéewal ci kenn ku dul sunu borom tabaraka wa taala waaw kay moo tax ñu ne moom mooy xéewal képp ku nekk ci àdduna waaw yërmandeem la yërmande joj ku xëy dina la xéewaleel loo xéewloo ok waaye arrahim nag yàlla moom it mooy yërëme ëllëg moom mooy yërëm ku ko neex ëllëg alaxira mooy seet ku ko neex mu yërëm ko mu gannaaw bi mu commencé ci turu suñu borom tabaraka taala mu teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi mu ne wa sallallahu yal na yàlla dolli xéewal yal na yàlla julli dolli ay xéewal maana wa sallallahu yal na yàlla dolli ay xéewal ala sayidina ci sunu sang ba muhammadin muhammad waaw muhammadin la waaja laajoon waaw sayidina ñu koy firee sang sunu mu sonn ci lool sang sunu daal la mënta xam waaw ni mee ci jàngalekat ba mu ni ko juutalal sang sunu mu ni sunu sang mu ni ko jeex na sang sunu sang rek lay tekki waaw kay da sallallahu ala sayidina ci sunu sang ba kan la muhammadin muhammad am ñuy wax ala sayidina ci sang sunu waaye mooy sunu sang muhammadin muhammad waaw kay muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak saxaabaam wa sallama tem dollee ko mucc maanaam mu dolli ko musal dolli ko jàmm salaatu salaam la bëgg a wax ne yàlla na nekk ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla na law ba laafaale saxaaba yi yàlla na lawit ba laafaale aw ñoñam moom na làmbu famiyam waaye na làmbaaleet saxaaba yi mooy ñi nga xam ne ñoom la daan fréquenté ñi mu daan àndal mu dellu ni alhamdu cant yëpp lillahi ñel na yàlla am ñu ne alhamdu xaaji cant yi di ñent di ko firi wax ne cant gi nga xamante ni moom la suñu borom tabaraka taala sant di sant doomu aadama bi sant gi muy sant yàlla doomu aadama bi sant gi muy sant moroomu doomu aadamaam waaye yàlla sant gi mu sant boppam mi ñeenti sant waaye kilifa gu baax sëñ ma dikk sekk lay faral di wax ne teeñoo gàttal rek ni sant yëpp ndax bu ëppee ñeentit lillaahi waaw cant yi bu ëppee ñeent tam lillaahi kon jël ñuy yàggal naan ñeenti cant yi waaw kon cant yëpp ak nu sant mën a toll rek lillaahi ñel na yàlla ndax lii la nit ki defal ba nga ko cay sant loola ca sunu borom tabaraka taala la jóge yàlla moomu rabbil alamin
mooy borom mbindeef yi waaw alam bi lépp lu nekk ci àdduna lépp lu ci àdduna lépp lu mën a doon mooy borom rabbil alamin mooy borom waaw mooy borom waaw luñ fi moomale nit rek dañ ko moomale waaye ka moom kenn la mooy sunu borom tabaraka taala waaw kon wasalaatu ba tey xéewalu sunu borom wasalaam ak muccam ala sayyidina yàlla nekk ca sunu sang ba kooka muhammadin mooy muhammad waaw muhammad yàlla na sallallahu alayhi wa sallam yàlla na salaatu ak salaam nekk ci moom yonent boobu waaw yonent boobu xaatimi nabiina wala sang boobu xaatimi nabiina moom mottali yonent yi wa imaamil mursalina tey njiitu ñi ñu yónni ni ñu koy waxee ci mag ñeeg seen mën a firi ba ñaari baat yi niñ koy firee xam nga yonent yeeg ñi ñu yónni baat yi benn la moo tax boo demee ci waroom xam-xam yi diggante annabiyu ak ar rasulu dafa am uute am na nag ñu ne amul benn uute waaw ñaari baat yi mutaraddifaat la dañuy firente mooy ki ñu yebal rek wax yu ko mu jóge ci suñu borom tabaaraka taala ñëw ci jaam ñi am na ñu jàpp loolu am ñu ne déedéet am na farq waaw ñoo xam dañoo ne déedéet am na teqale bu mag a mag bu dox ci seen diggante waaw ñi di wax ne mursalin yi ñoom lañu jot li loo nabi ini yi ñu sol leen maanaam suñu borom taala wax yu leen def ci ñoom la nekk ci ñoom te jot la wu leen loolu am na ñenn ñu koy wax ñu ne déedéet farq bi nekkul foofu fi farq bi nekk kay moom mooy nabiina yi mooy ñi nga xamante ni wala mursalina yi mooy ñi nga xamante ni dañoo indi lu bees waaw dañoo ñëw indi sharia bu bees tàq boo xam ne mësu fee ñëw ñu andi ko waaw kooku ar rasulu lay tudd ki nga xam ne nag dafa ñëw di nekk mujaddid niñ koy waxee maanaam la mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad mooy seen chef na ko jàngalekat bu doon misaale isaan nee na moom lañ mujj a convoqué waaw moom lañ mujj a convoqué te moom moo takk capitaine ba ndeysaan waaw moo ñëw ñu mujj koo convoqué mu ñëw jiite équipe bi waaw kay mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam xaatimi nabiin wa imaamil mursalin moo leen mottali moo mujjee ñëw waaye ba mu ñëwee moo leen jiite waaw ñu dem ni mu dugg nag commencé liñ doon junjë ngi nii dugg ci téere bii nag commencé ci mu kàllaf waaw mooy koo xamante ni dañ ni ko del def li ñuy digle nag tey bàyyi li ñuy tere kooku mooy mu kàllaf waaw del def li ñuy digle te ngay bàyyi li ñuy tere kii moo tudd mu kàllaf boobu nag moom lay ñëw ci ay mbiram leeral ko wax li nga xamante ni moo ko war moom mu kàllaf bi wax yi nga xamante ni warul mu def ko waaw mu kàllaf boobu nag nit nag dafa am fu muy nekkee mu kàllaf nit du xëy rek nekk mu kàllaf daal mooy mag mu kàllaf mooy ku ñu toggu jëf waaw am na nag ñuy wax mus kàllaf waaye si nun googu yaakaar naa waa sarf yi buñ ko xoolee boobu nit nañ ko fa jëlee waaw mu kàllaf waaw mu kàllaf mooy koo xam ne togg nañ ko jëf waaw li ñëpp di def li jullit ñi def war na ko bu dee lu ñuy def la li ñuy bàyyi war na koo bàyyi su fekkente ni lu ñu tere la kooku mooy mu kàllaf waaw muy benn ki nga xamante ni dem na ba bu dee góor la dem na ba sax ay kawar ci place yoo xamante ni baaxuwu la sax kawar lu mel ni poqataan wala naq wala yu mel noonu buy góor muy jigéen foofu wala bu dee góor la bu demee ba mën ni commencé génn ci moom muy tëdd gént lu tooy di génne ci moom wala bu dee góor la bu dee jigéen la ba tey mu dem ba commencé gis mbaax deret di génne ci moom weer wu nekk wala mu dem ba mën a jël ëmb ñii mbokk yi ñii ñooy mu kàllaf léegi nag lii bu dajewul yii bu dajewul ci nit ki maanaam defu ci benn waaw ba am 18 ans nag wax nañ ni nekk na mu kàllaf borom na ashir loolu la waxoon waaw
wa kullu taklifin bi sartil aqli mahal buluuxi bi damin aw xamli loolu la waxoon waaw kay aw bi maniyin aw bin baati saar aw bi samani asratin xawlan zahar loolu la borom na ashir wax noonu la ñuy takkee ni kii nekk na am mukallaf léegi nag mu ne nit ki bu nekkee mukallaf ba liy warub jullit war ko li ñuy tere jullit ñu tere ko ko li jëkk a war ci moom mooy tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ngëmam tawxiid daal di dugg nga tudd ñaari baat seede yi dëggal ni yàlla doo nga yàlla beneen yàlla amul waaw maa lahu min thaanin yàlla amul ñaareel waaw benn yàlla am nga dëggal ni yàlla rek yàlla yeneen saa sallam yàllaa ko yónni nga gëm dëggal ni ku dee da nga dekki daanaka sa tawxiid daal di mat sëkk dëggal ni yàlla rek doo nga yàlla yeneen bi yàllaa ko yónni ku dee da nga dekki loolu moo jëkk a war mu kàllaf sama maarifatu ma topp nag mu xam maanaam mu xam la nga xam ni islixu dana yéwénal mooy defar dana yéwén bii ca loola farda aynihi faratay jëmmam mu dem jàngi li nga xam ne ci la mën a defaree faratay jëmmam waaw li nga xam ne kenn mënu ko koo defal fardu ayn li nga xam ne kenn du ko defal moo koy defal boppam mu jàngi lu mu koy defee waaw li nga xam ne kenn mënu la koo defal kët nga dem jàngi ko farata la ok nga dem jàngi ko farata la li nga xam ne kenn mënu la koo defal mu ngi noonu waaw mu ngi noonu xam ne kenn mënu la koo defal nga jàngi ko farata la defe naa bu ñu demee ba ci àgg ci élection yi ñi nga xam ne dañuy voté ji am na loo xam ne moom lu la nit bëgg-bëgg du dem dugg ca bureau ba naan xaaral ma voteel la déedéet ma yow toogal ma dem voteel la du am kenn ku nekk yow yaay dem voteel sa bopp loolu nag nga xam nañ koy defee jëkk muy ñëw dana tax ba ka nga bëgg mu jàll booy nga yokk ay baatam mi ngi noonu moo tax kon li nga war a def ci sa wàllu diine lenn lu ne danga koy xam lu mu junji ni kahkaami solaati comme attey julli ñu ni naka attey julli danga ko war a jàngi de ba xam ko wa taharati ak attey laab waaw nan la ñuy sangoo farata naka ñuy jàppoo nan la ñuy tiime yooyu danga ko war a jàng ba xam ko sobe bu ma taqee nu ma koy dindee yii nee na danga ko war a jàng ba xam ko taharati ak attey laab wa siyaami ak attey koor xasaf nuxaat yi danañ ko wax ka ahkaami salaati wa ahkaami taharati wa ahkaami siyaami waaye borom ibnu malik nee na wa xasfu maa yulamu jaidun waaw wa xasfu maa yulamu jaidun kama taqulu zaydun baada man indakuma waaw ku ne foofu fii yéen neel zaydu rek jërul fii ci ñun de zaydu moo fi toog nee na loolu dafa gudd waaw kay neel zaydun rek waaw kay xasfu maa yulamu jaidun ngi noonu ka ahkaami salaati comme attey julli wa taharati ak attey laab wa siyaami ak attey koor ñu ne naka attey julli mooy comme rek naka attey julli wa taharati ak attey laab wa siyaami ak attey koor mbokk yi kon lii mooy xët gu njëkk gi di premier safa bi ci téere bi moom lañ doon jéem a nafarante ak yéen insha allah kon muy premier numéro bi insha allah di premier xët gi itam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinañ ko fas yéenee topp ba ca yàlla nañ fi yàlla bàyyi ñu fekke ko ba ca juróom-benn fukkeelu xët ga ak ñett ndeysaan fa la jeexe tolloog dund yonent bi salawaatullaahi salaamuhu alayhi kon mbokk yi foofu la ñuy taxawandi tey insha allah ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka taala yàlla nañu defal dégg ak topp ñu ngi jégalu bu baax a baax ndëng te yeeg ñoom seen lépp lu ci leer jàpp na lu yàlla la ak mbaaxam lu ci lëndam nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa la ñàkk matuk doomu aadama la waaye leer rek lañ ci jublu woon xam naa ñu ngi ñëw ci résumé bi niñ ko xam miine ci sunu njàngale ñaare bu dee njàngale mi dafa xaw a diib bu ñëwaatee dañ koy résumé rek nga xam ne du jël temps dana diire ci ay benn minute wala ñaar gën jaa bari incha allah kon ñi ngi ciy ñëw ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñi ngi jéggalu mbokk yépp nag di jéggal ñëpp di ñaan borom bi jéggale yàlla na boole ñuy jéggal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.